الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi yàgg fi tamit di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi di ziyaar sëñ Sidi moom Sëriñ Abdoulaye di ñaan yàlla yàggal ko te wéral di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Mbacké moom Sëriñ Cheikhouna Khoudia moom Sëriñ Abdoulaye yàlla yàggal ko te wéral maa ngi ziyaar bu baax mboolem daayira Masaalikul Jinaan di ci jiital Baay Ndoy Lo mu jël nuyu bi teg ko ci loxol mboolem ko fi teew ndax mooy kilifa jotaay di ziyaar bu baax mboolem fédération Mafaatihul Bichri ak daayira Mawaahibun Naafi' di jiital nuyu di jël nuyu yëpp teg ko ci loxol sunu baay Alaaji Abdoulaye Mbow mu jottali ko ñëpp ziyaar sunu bàjjen nekk sunu maam kàddu tàmbali nga waaye daayira bi dafa am lu mu bëgg ndax bi ñu wootee ngont bi danoo wax ni dañuy sargal Baay Ndoy Lo dañuy sargal jëwriñ Abdoulaye Mbow kàddu yooyu rek doy na waxtaan dox bi ma wooye ni ma dañuy sargal bu leen sargalee ba noppi jox sëñ Abdoulaye bi mu bind après nga waxtaan man leen samay kàddu benn lay doon micro bi moom su ma ko xasee ba teg ñaan na lépp nag sëñ Tuubaa li waral jotaay bii sëñ Tuubaa li waral sargal bii sëñ Tuubaa kenn njëkk a tudd ci sargal bi bu doon liggéeyal sëñ Tuubaa day am retraite mu retraite di Baay Ndoy Lo yow daayira bi mënu laa fay murid yi nekk ci gox bi mënuñu laa fay ndax daayira bi ñi ci ëpp école Serigne Abdou Mbow lañu génne te Serigne Abdou Mbow ci yow rek lay xool sa école la génn am nga kon lépp yow daara ji murid yi fi nekk mënuñoo am lu ko gën a rëy bu Serigne Touba ñëwoon ci gox bi kenn du ko dalal këram ci daara ji lañ koy dalal ndax mooy suñu kër Serigne Touba te kër Serigne Touba nag li tax mu am solo Serigne Touba moo ne yàlla sama kër bu nekk def ko muy jàkka ij'al buyuuti kullahaa masaajida yaa naafiyan man laa yakuunu saajida te lépp Serigne Touba yamut ak daray kenn Serigne Touba nee na waj'al mamari wa maqari wa duyuur liya shawaahida bi afdali xuluur jotaay bi ci la bokk daara ji ci la bokk sëriñ bi taw féexal nu ko ñu am ko da nga koo jël ubbil ko murid yëpp daf ko daara alxuraan te alxuraan Sëriñ Tuubaa nee na mooy sama xarit mooy sama witteel mooy sama diine ci barkeem la ma yàlla jubalee ci barkeem la yàlla seenale sama bakkan kitaabu ko diini wa huwa xibli wa munisi hadani bil aadi wa nafsi bi zakam Sëriñ Tuubaa nee na wax naa ne ku bëgg am ngërëmal yàlla nay sax ci jàng alxuraan ak di ko xam xultu faman yurid rida rahmani fa lisbitan tadabbur alxuraan nga dem ba ci yàgg loo yaram nga ne bu ñu yam rek ci jàngum alxuraan bi ak jàngum xam-xam bi nañ ci boole def ko franco arabe Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dañu woon il ne faut pas moderniser l'islam
mais il faut islamiser la modernité. L'islam du lu ñuy yeesa ak a beesa depuis al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina l'islam amatul loo ci yokk kon lépp man boo amoon lu ñu yokk ci l'islam sëñ Tuubaa ko yokku ñàkk am luñ ci yokku moo tax sëñ Tuubaa ne damay yeesa lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarraa wa inni ahmadu جدد بي الإسلام من سبل القلوب النافعة يا خبير يا عليم. ما يقولوا يا دفع يا كبير. سبب يا الله يا الله. أنا في باخي تاني. ناو نسختني جاني تيويا. ناو نيجي جاني تيوم جوكتير. أتاني. أنا نقول لك يا سيدنا. تيتي. بني جاب di bidaya yombe la taxawal daayira wala la nekk jëwri bi daayira bi ne nekk jëwri bi daayira boobu daayira jafe boobu mag ñi buñ ñuy nekkee ñun gone yi wax nañu korite sax daan na jot kon lëbu génn kër rek i julli ak lañ daan dégg jamono jooju waaye si jot daal ma yoon leen fi kii ñuy wàññi bis moo waxoon ni Serigne Touba moo wax ci mu jug dundam sa njaareem ni baraxlu suba la yam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent baraxlu tàggoo gu ma ni ma ngay dem ramadaana yëgënu gu ma ni ma day ñëw bu subaa li ngeen gis lu mel ni leen ku gis na jàpp te musu seytaane xam ne seytaane la gis Serigne Touba ni leen dinaa leen bàyyi coowal weer su boobaa nag da ngeen fol nopp defal ngeen sëñ Abdoulaye ni boobu ba léegi ndigal loolu rek ca lañ sax yéen boobu ngeen jiite daayira boobu ngay taxawal daayira takk rajo ñu lay sànni xeer ak di la xas ak yuuxu ngeen doyloo si boppam. kon bu ñu demee ba yoon bi yegg fii macha allah tout à kii mën a jàng xasida yii bi ñuy jàng léegi xasida laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bi di xasida lillahi rabbil lazi xat jaadani bi huda kulli xadiman liman taxdimuhu muhida allah ji saw daa jékki-jékki ni ma xale yi mën nañoo jàng loolu yàlla fi yàgg tamit waaye ñu boole ci kii nga xam ni yaa ma yor Serigne Abdoulaye Mbow bëri na ci daayira bi ñoo xam ne dañoo dugg xàmmee rek gis ko mu leen di woo këram di leen jàng ijji ba ja da wa za ta ya ka la ma na di leen ko ñàkk di leen woo këram naan leen lii nii leen koy jàngee lii nii leen koy jàngee di leen jàngal mu di këram Serigne Abdoulaye waaye mu tigi kër gi mu doon doom ci yow ndax Allah di góor loolu baax yal na yàlla dolli ko yëg na dégg dégg seen góor jàmbaar yi seen tubaab ak a baaxoon ak yi wóor ak a liggéeyal seen tubaab daara ji xam na seen góor la ki ñu waxoon moo koy modéré sax ñëw bi waaye man tàmbali naa ko xam naa bu ma ko yeggalee rek moom mu yëkkati kàddu tëj lii ñu bëgg a def taxul ñu sant nit taxul ñu jot seen làkk dafa am bis Cheikh Issa Diène ni Sëñ Tuubaa ak a neexoon ñu am xéewal lu dëgg asamaan ak suuf Sëñ Tuubaa ne ko Issa ngeen tudd ci lan maam Cheikh Issa Diène ni ko xanaa santeelu ko Sëñ Tuubaa ne ko taxul ngeen jot sama ak xanaa ngeen xam ne naar bee fi indi xorom si su ñor ni moom daara ji yitte ji ci dox papier administratif say jëlbu say yitte maa ngi fàtte ñu ko ni may doon dolee bis bi di baas fii mbooloo bi yëpp teew discours ba nga defoon boo ko ne ca la nga waxoon wattaydu fi taati rahmani hay su takkuunu nar bi laa inwaani ñu dem kër ga Cheikh Samba Touré ni ma Touba man di Abdou Mbow tey daf maa daaneel ci bayit bi mu wax
Sëñ Tuubaa nee na wajtahidu fi taati rahmaani na ngeen farlu ci topp yàlla suñu borom muy borom yërmande haysu takuunu bilaa udwaani fu ngeen mën a nekk ci àdduna te bu leen noonu. gox bi nag daayira yi fi nekk yëpp daayira Masaalikul Jinaan mooy seen ndey. bu daayira Masaalikul Jinaan esegoon kon yeneen daayira du ñu am ndax bàyyi leen maam yi Masaalikul Jinaan la ñu bokk di nampatal njaboot gi ci bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Dame Sarr taalibe Sëñ Modou Moussa Demba jaxasoo dama doon jaxasoo ak yéen ci Masaalikul Jinaan moo tax ay doomam xel nañ Sëñ Tuubaa ba jaxasoo Sëñ Abdou Karim looloo waral ma kaay mën a xalaat Sëñ Xaadim Sarr jiite woon daayira boo fi tudd kon danoo delluwaat mbattu ca ndaala waaw mooy naa fexe def nañ lu rëy li ñu def sëñ Seexuna dégg na ci ndax sëñ Seexuna lii day yitteel sëñ Seexuna fii la toogoon wax yii néeg ci murit yi ci gox bi yàgg ci benn rek lañu war a mën a doon dañoo war a jaxasoo rek doon benn Sëñ Tuubaa ko ñaan yaa rabbi ij'alil muridiina ma'a fii ismikal asiimi wa shamli ijma'a yàlla mboolem murit yi na nga leen dugal sa gëraaya boo xam ni kenn du ko bëtt kenn du ko ruur ñàkk di nga leen ñàkk waaye na nga sàmm seen benn kon loolu mooy lii léegi nag maa ngi gàtt dañuy ñëw ñu joxe déclaration bi su noppee ma tegaat ci ñeenti bay ci Sëñ Abdoulaye rek ñaam ndax loolu daayira bi ma waxee sax dañ ma ni sa cër la damaa xam ne wax nañ ma ni waxtu bi jot la xaw naa xooloog ñoom sax ndax te ngeen gi ma nekkoon maa ngi woon ci programme boo xam ne tubarkalla ñu ne ma loo mën a def nañ fi jullee timis ma bàyyi fa programme te programme boo foofu mën na dépense sax di fan te daayira bi moom te daayira bi dama leen doon nopp bëggoon ñu joxe àddiyee kon Baye Galas kàddu gàmmu wax nañ ma ni bàyyi nga ñëw kii nga xam ni ci moom rek la doon mu for na ko ne muy Sëñ Abdou Mbuub moo koy jox décoration wax nañ ma ni Sëñ Abdou Mbuub Sëñ Saliou Kayre ñi nga xam ni ñoo bokk di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan Sëñ Saliou Kayre di jàmbaar sëñ Ndeye dafa baax moom murid la Sëñ Saliou Kayre di jàmbaar nga xam ne ñëpp benn lañu moom moo jox Sëñ Abdou Mbuub décoration wax nañ ma ko li ci des nag Baye Galas moom ko gën a tubaarkàlla maa ngi ñaan ngay yàgg fi déglu Janfa ñu ngi lay ziar dem bu def nga bis bu rëy sëñ Jiili Mbàkke jóge Daaru Salaam ñëw man nag maa teel a woo ma waxtaan may waxtaan timis ba ngeen ma waxtaan nga ne ma démb dangaa waroon a yéex a ñëw ndax gaa yi dañoo yéex a ñëw man la dugal na ci gaa yi ci yéex a ñëw rek bismillah